jërë ngeen jëf leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci info Actubuzz comme ni ñu ko gisee vidéo bi nga xamante ni kii di moom El Malick Ndiaye yore kàddu parti bi di Pastef ginnaaw bi nga xamante ni kii di Babacar Fall dalal na ko ci émission bi nga xamante ni moom moo di Faram Facce te muy am fële ci TFM comme niñ ko déggee kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko di xamle ni kat dañoo war a def képp koo xamante ni dangaa nam ma jiite réew bi di réewum Sénégal képp ku déclaré candidature am mu dal di ñëw dal di indi li nga xamante ni moom moo di programme am askanu Sénégal dal di saytu xool ki nga xamante ni kat moom lañ yaakaar ni moo ci gën programme ñu dal di koy fal moom kii di El Malick Ndiaye ñëw bu baax a baax ci candidature bu président Ousmane Sonko di xamle ne amul lenn loo xamante ni mën naa tere boobale candidature dal di am incha allah moom El Malick Ndiaye di ñaan yàlla bu baax a baax askanu Sénégal buñ leen wóoloo ba falal leen kii di président Ousmane Sonko atum 2024 ñu bañ a nekk maanaam askan wi seen yaakaar bañ a tas ci ñoom yaakaar ji nga xamante ne am nañ ko ba fal kii di président Ousmane Sonko.